mais léegi rey nit rëyatul ci ñun rëyatul nit ak nit dañuy xeex ñu ne rey na ko jeex na diw day dem di manifestation ñu ne rey nañ ko jeex na ñu ne ku dee perte nga ma ne pertul de ki ko rey moo perte koo jël àddina mu jël sa àllaaxira moo tax foofu lay profité waxaale suñu mbokk takk der yii ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee ba noppi ci liggéey bu rëy bi ñu nekk ci jéem a aar seen askan liggéey bu rëy la waaye nañu moytu borom xel yi ñaaw yi leen di sacrifier naan leen ko ngeen rey mu perte lànk leen lool yéen dañ leen la aarloo ay nit kenn reyloowu leen ay nit ku ngeen rey mu perte ku ngeen rey dem safara nga def wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu tàccu leen suñu force de l'ordre yi ñoom la yow ku rey bakkan noo koy tàccoo ñoom liñ leen di tàccoo mooy ñu aar bakkan yi loolu mooy seen liggéey te loolu lañ leen di ñaan ñoom nañu sentiré wu lu ñu mën doonte man gaw ma ne lépp ñoom la parce que ay civil a ngi ci seen biir di yore arme parce que am na ci ñoo xam ne formation bi ñu def ci ñoom mayu leen ñu jàkkaarloog nit dóor ko bal mu dee mais am na dof yoo xam ne ñoom rey nit ak naan ndox la ñu yemal ñu nag bu ñu raxee ci manifestation yi mën nañoo rey ñu leen neex waaye sunu borom nee na ku ko reyal benn bakkan safara nga jëm benn bakkanu jullit ku ko rey safara nga jëm te fa ngay sax yow benn salaire u àddina dana tax ay nit toog fële ci seen saal naan la tiireel koo rey mu perte te moom boo ko joxoon fetal gi ni ko tiireel mu ne déet ëpp naa def lii koy ñeme mu ko waaye yow mu lay reyloo nit ñi yow aar leen nit ñi lànk leen te bañ leen a rey utiliser leen arme yoo xam ne bu ngeen ko defee maîtriser nit ñi na nekk grenade na nekk lu mu mën a doon mais bu mu rey parce que rey dafa rëy ci yàlla ci ñun la woyof rawatina ñu reyal la sa noon koo xam ne da nga jàpp ne yow sa noon la bu ñu la ko reyalee day woyof ci yow bu ñu reyoon ku féeteeg yow nga xam ne rey bakkan du ay caaxaan kon ñoom li ñu leen di ñaanal mooy yàlla may leen dal may leen sago may leen kaaraange ba ñu mën di jëfandikoo loo xam ne danañu maîtriser nit ñi te duñu faat seeni bakkan waaye képp ku leen di faatloo bakkan naan leen ku ngeen rey mu perte jàpp leen seen noon pire ngi noonu booy waññi sab noonu njëkkal jàpp ndax ëllëg bu ñu lay tënk di la laaj bakkan bi nga faat yow ci loo ko faat nga ne bakkan bi dafa génnoon di manifester ñu ne ko bul génn nga rey ko nga ne waaw léegi loolu yow nga teg ko ci ban addis ban aaya ban loi moo maye ku génn manifester nga rey ko ban loi la yow li nga def du loi du aaya du alxuraan nit taxaw fële di la tàccu naan la way li nga def c'est bon parce que kii dafa dëgër bopp yow ku dëgër bopp nga rey ko kon kay defar leen ay loi rek affaire bi nag ko weral defar leen ay loi yoo xam ne ku wàcc yoon ñu rey la mu jeex boo defarul nag loolu moytul nga faat bakkanu jàmbur parce que la koy faatloo bis boo génnoon fii boo na ko jàppal nga tiire mu lànk ñaareel bi ci des nit boo ko reyee ci dëgg bu dee alalam lay revendiquer réewam lay xeexal boo ko jëree yow xamal ne jël na sa àllaaxira nga jël àddina mooy loo naroon a am yawmal qiyaam boo demee moom nga koy fayee bakkanam bi toog te àddinaam bii nga jël du tax nga lekk añam ba reeram ba du tax nga jël ko këram nga du tax nga dëkkee ko te yow dana jël sa këru àllaaxira yal na yàlla musal leen nag ci rey nit ak lépp lu ca aju parce que liggéey bu metti la boo xam ne neexu la maîtriser ñiy yàq alali jàmbur yi tamit ñu wax leen nañu bàyyi alali jàmbur yi ni yàq parce que yow da ngay manifester loolu lan la jotee ak taal yëfu jàmbur parce que ka ngay taal yëfam yoonam nekku ci te boo ko rëccee fii ci àddina doo ko rëcc yowmal xiyaam mooy boo ko fayul fii di nga ko fay ëllëg ci kanamu yàlla ndax am nga loo ko fayee foofu déedéet parce que foofu alal doxu fa de foofu tiyaaba moo fay dox ñu ne la kii yaa taaloon këram kii yaa taaloon magasin kii yaa taaloon otom kii yaa tojoon pare-brise oto ba ñu tibb sa tiyaaba jox ko boo jeexalee tiyaaba ñu tidd ay bàkkaaram sotti la kon benn baaxu ci waaye nag loolu dafa tolloowul ak faat bakkan
loolu lu ko gën a rëy amul yan ci yàlla musal su ko defee nee na yooyu yëpp nag ñu fexe am ay daje yoo xam ne danañu fexe ba yooyu dootu amati te waxtaan dong moo koy jur allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila